gaañi dogal barot na kii nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté mujj nañ ko placé en garde à vue li ñu koy toppee nag mooy offense au chef de l'État offense au chef de l'État nag boo xoolee ci biir dialogue bi gars yi ñu ngi ko doon waxtaanee ne bëgg nañ ko bëgg na nekk loo xamante ne dañ koy dindi waaye daal ci gàttal offense au chef de l'État li ñu ko mën a wooyee moom mooy yëkkati ay kaddu yu tegginewul jëmee ko ci teg ko ci kaw njiital réew mi. Naby Vision bu ñu fàttali ko tuut jamonoy passé Moustapha Diakhaté li ko njëkkoon a yóbbu prison mooy ginnaaw bi élection présidentielle yi weesoo dafa waxoon ne képp koo xam ne wotal nga Pastef da nga alku kaddu yooyu nag nekk kaddu boo xam ne ni dafa xawoon a yëngal ñu bëri ci biir Sénégal ba tax na ci lañ ko woolu woon bi ñu ko woolee nag wooloo indi wut ay firnde ci kaddu yooyu pour naka la mën a def pour waddu ko ba taxoon ñu daal di ko placer sous mandat de dépôt daal di ko juger yóbbu ko kaso tey loolu moom moo ñëwaat ci kaw ndoddam mooy offense au chef de l'État boobu maanaam yëkkate ay kaddu yoo xam ne tegginewul jëmee ko ci kaw président de la République. pour fàttali nag ne Moustapha Diakhaté bi mu jógee ci prison jotoon na def benn conférence de presse biir conférence de presse bi li mu ci jot a wax mooy que les conditions d'existence des détenus mu wax ne conditions yi ñu nekkee dafa précaire. bu loolu wéy tamit maintenir na ses propos maanaam kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko deltuwu ci gannaaw mais taxutoon ñu waat ko mais bi yoon xam naa ne ñàkkul ak génn yi muy gis dans les différents plateaux télé di yëkkati ay kàddu looloo sabab tey xëy na aussi mu amaat daan bi nga xam ne amoon na ko muy offense au chef de l'État di yëkkati ay kàddu yoo xamante ne nii tegginewul jëmee ko ci njiital réew mi lii mooy li moo sabab tey ñu placé ko en garde à vue kon mën nañu jàpp ne suba mën nañ ko déférer au parquet mu jàkkaarloog ki nga xamante ne nii moom mooy du procureur donc pour wax ne Moustapha xamante ne nii activisme la gën a jege sax donte nekkoon na ancien ministre nekkoon na ancien président groupe parlementaire mais ci nguur gi bi mu ñëwee moom activisme la gën a doxalee doxalul sax yorul sax démarche opposant mais donc démarche activisme la léegi nag li ñuy xool mooy ndax est-ce que son âge ndax atam nekk na en adéquation ak le milieu carcéral foofu la problème bi nekk parce que âge am nii muy dem ci ay kaso ka dikk ka dëkk nekk na loo xamante ne nii lu doy waar la moo tax ma jàpp ne Naby Vision wax dëgg yàlla bu fekkee am na conseil war nañ ko wax mu teggi tànkam bu baax a baax espace médiatique bi wala mu yenni kàddu yi bu koy wax mu xaw koo wodd trop parce que jàpp naa ne opposé moo ni ko gars yi wax mooy wuute gis-gis ci wàllu politique nit mun ngeen bokk di politique mais ngeen wuute gis-gis ci biir wuute gis-gis boobu tamit mën nga wax yow li nga jàpp ne loolu moom la réew mi war a doxee ci biir wax bi nga koy wax it mën nga woddu wax ja waaye nag su fekkee da nga yëkkati ay kàddu yoo xamante ne nii boo demee bu ñu ne la kàddu yi yow yaa ko yëkkati woon doo ko mën a weddi te bu fekkee ne weddiwoo ko kàddu yi nekk na kàddu yoo xam ne méngoowut ak lu constitution bi nangu boobaa ay daan mën naa tegu sa ndoot kon tey Moustapha Diakhaté mën nañ jàpp ne tey comme bu nekk na en position de garde à vue ki ko wax nag moom moo di avocat am di maître El Hadj Diouf moom moo di yëkkati léegi ay kàddu wax ne daal dinañ ko placé en position de garde à vue donc lii mooy xibaar bi nga xam ne moo tukkee ci Moustapha Diakhaté mi nga xam ne ni convoqué woon nañ ko tey ci suba ci 10 heures suba ba léegi. déggal li mu wax xale yi boo ko dégloo rek xam ne juddul ci gëlëm nàmp ci mbaam moo judd ci gëlëm nàmp ci gëlëm. rëccuwuma lu ma ko toppee woon moo neex a bëgg moo neex a àndal moo am diine moo am yar moo am l'islam moo gëm boppam moo bëgg Sénégal moo bëgg Afrique mooy nit ku baax mooy nit ku diñ Ousmane yàlla na la yàlla sàmm Ousmane yàlla nga fi yàgg te wér yàgg sa njaboot Ousmane ku lay xaar yàlla na xaddi bi jamono métti nga taxaw ak say ñoñ ñu la doon défendre wala ñu la bëgg nga taxaw carrément ne leen képp ku ma raxas ba ma set nga denc jël bàyyi jàmbur wala kilifa jàmbur teg ci taabal ji baalu ma la ko wala bokkoo ci man ku mën na def yal na yàlla defal leen jàmm Ousmane kenn du yow. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu nuyu mbokk Sénégal ñi ne ci réew mi ak ñi ne ci diaspora bi leen ñaanal tawfiq xam naa ñëw di jox sama xalaat ci doxinu réew mi tey nag damay ñëw ci benn góor boo xamante ne dafay génn. Naby Vision. ñu invité ko ci benn télé
muy wax ay waxam may bàyyi loo xel képp koo xamante ne gëm nga réew mi ngay patriote gëm ne Sénégal bii dañ ko war a defar nga jël sa matuwaay bu baax a baax ndax comme niñ koy waxee rek ña fi nekkoon démb ci jubadi ak bañ réew mi dox pexe bu ne dinañ ko lal dinañ jóg li ma gis fan yi nag ci góor googu dama jàpp ne ca yooyu la bokk mais li xamal nit ki booy am position ci moom dangay jël démbam ban taxawaay la amoon ci yow damay wax ne góor gii may wax ni képp ku tàmbalee saaga Ousmane Sonko ak ki waajuram moo ko jiite yenn saa yi nag nga dégg sax ñuy wax ne ay position yi mu doon am ci assemblée na ma kenn génneel benn position bu mu mas a am ci assemblée boo xamante ne intérêt Sénégal moo nekk ci jafe-jafe wala njëriñal Sénégal moo menacé wu mu génn wax sorteem yëpp ay dagg sant gi xulo yoo xamante ne ay njëriñal boppam la ci lu ñu la waroon jox ñu la ko ngay tuumal ay nit di leen saaga ak di leen xas kon kooku nag kenn ku ne ci ñun war na jël ay matuwaayam jàpp ko ne ku gën a bañ projet bi moo ko jiite ndax li doon symboliser projet bi nga njëkk a taxaw di ko saaga di saaga ay waajuram moom la benn mooy nit yenn saa yàlla dina nattu nga war cee jubee dellu ginnaaw rectifier sa bopp ndax gisoon nañ fa ay jamono mu feebaroon génn di dellu nit ci yàlla di waar jéem a indi di waar waaye ba mu wéree boo gisee ab génnam rek da ngay xam ne kii waarul ci li weesu nit ki nag mu nga tàmbalee Naby Vision jàdd yoon mooy bi la yàlla tegee nattu ba nga xam ne lii ma yàlla teg dama cee war a waaroo ngay wane ak waaru waaye nga biir tane da ngay mel ni kooku nga xamante ne yàlla leen nattu woon ñu am ay njaboot bu ñu amee njaboot mu faatu ñu amal njaboot mu faatu ba ñu amee njaboot borom kër bi nekk kii de moom dama koy yóbbu mu jàng alquran jabar ji ne ko waa bu demee jàng alquran kan mooy dem di sàmmin ak dem tool mu ne ko defal ndànk damay nax yàlla rek loolu la doomu aadama yenn ñi di mel mooy bu nu nekkee ci jafe-jafe ak ci nattu di nga gis ñu wane ak mbaax di jéem wane nit dañoo dellu ci yàlla waaye nu bu nu wéree rek la wolof ba waxoon rek mooy saay-saay du tekki ngembu waaye da koy yolomal loolu moo doon sama gis ci doxin réew bi dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw yéen moom Moustapha Cissé Lo moom xanaa war na jaaxal Sénégal yéen Moustapha Cissé rek boppam jëm fi wax di onk ci kaw nit ñi ka soox ak nangam kii de moom macha allah kii kañ lu wokkulub dara mu bokk waaye nag gaa ñi changement bi lañu sënkali ba dem naan da leen joxe ay conseil nu ñu yoree réew mi naa ne daa xam ne bu doon yow dong nga sa yéene moom bu yeggoon da nga ne Diomaye ak Sonko ña nga ca kaso ba Moustapha Cissé daal li mu leen wax daara la ci gëmul dafa bëgg a transhumé rek nii lay doxalee nag moom militaire la day bombardé ba mu saf terroriser leen yéen ñëpp ba yaakaar ne fi na soxla ngeen ko nag mu tàll leen loxo ne leen sama sëriñ nee na naa ñëw ànd ak yéen xam nga Moustapha moom man maa ngi ko xamee ci ëttëb sëriñ Saliou boobu laa balaa di soog a fal dama gisee fu Matar Jaxate jóg mu topp ko benn bis maa ngi fekk benn jotaay muy toog di waxtaan naan man ñëpp xam ne man pistolet laay politique ma ne Matar Jaxate yow am nga gan de billaay am nga gan il s'est imposé ci kër sëriñ Saliou ñëpp xam nañu avant fi mu newoon kooku moom defe naan waa PDS moom mosu leen faa yaatal ci benn saa waaye nag bu mu demee ba nga xam ne moom bi tax nañu mën a taxaw la yéen bu moom ñoo ne par force lay bokk xam nga man dëgër fit gi nekk ci Matar Jaxate te ci Cissé Lo man moo ma def compte nee na COSEC conseil sénégalais des charges COSEC nee na moo ko créé Naby Vision loo xam ne CNUSEP résolution la moo wax pays sous-développé yi néew doole bu gën bëggee am compagnie yi am jël marché di yëpp
ñu wax compagnie navigation maritime da ngeen am conseil des chargeurs bu ko defee ngeen am wàll ci trafic pays yëpp am ko bu gën a passé amuñu géej am nañu conseil des chargeurs moom nee na moom moo tax conseil des chargeurs Sénégal am waaye yow kii dëggalu fit kii du kenn du wax ak moom. ensuite moom dafa feeñal yoo xam ne sa man defe naa nag parce que xas na fi Farba Ngom géwél bu mel nii da doon pousse buret nangam nang waaye li mu wax lu ko soxalee géwél ndekete moom daa wër ci président yi africain yi mais di leen wayaan Mamadi Doumbia nee na dana ko jox na ko as tuut ku waxati togale yi nga xam ne yoruñ ñaar dërëm seen nelaw sax doyul foog ñasim bi defal na ko teraanga Abidjan defal nañ ko teraanga waaw loolu mooy la nekk président parlement CEDEAO mais loolu mooy concussion mooy corruption mais kii waru ko joxe amul leçon yu mu joxe fii gis nga wax leen nag ñii Sonko waxoon na leen ko de nee leen bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala Moustapha Cissé Lo mu leen di bëgg a nennu de terroriser yi mu leen di terroriser bu leen ko nangu kii amul benn leçon bu ma ko joxe fii nee na ab Macky Sall may na ko xaalis boo xam ne tabax na ci këram jënd ci kër dese ci tabax ci këru Touba waaw ñaata milliard la ko ñaata million la milliard la ko Macky Sall may ko këru Touba gi muy wax de nit ñi def naan dañ koy seetaan ak këru boppam ka mu ne nee na dañoo taaloon kër kan moo fi taal këru Moustapha Cissé Lo à part loolu mu fi jiiñoon ñoom sëñ Assane Mbacké nga xam ne dara lu taxaw amu ci jàpp doomi dàmm ji dugal ko ci kaso ah ak geneen kër gu ma am fii xaw ma ci biir Ndakaaru waaye yow loolu moom mën daal defe naa ne nguuru Macky Sall bii bis bu lépp feeñee loxo dina dem gémmiñ te du ànd ko tim am leen fulla am leen fayda gis nga ñii amuñu benn leçon bu ñu waxee joxe fii dina libéré woon ñoo xam ne yoon moo leen arrêté lu waaye Louga jooju mi ngi koy waxal ak sikkal ak naan mooy joxe fi ay leçon loo xam ne procureur ci bopp mooy def ay poursuite pareegul mu ngi def ay investigation Moustapha Cissé moo fi joxe ay leçon Naby Vision. ma ne wax leen na Moustapha Cissé Lo waaye man daa wax ak moom daa parce que da ngeen ko ragal mooy kan